dama nekk ci benn boutique ci tugal yàlla ate benn nit dugg si boo ko gisee rekk xam ni boroom xam-xam la boo ko gisee itam xam ni yàlla fàttewu ko mi ngi dugal ñaari loxo yi ci biir manteau naka la dugg si xool man maa ngi taxaw ne le ba bëtam tàbbi ci man mu daldi dox ñaari tànk ñëw joxuma loxo waaye nee na ma bonjour te doy na sëkk ëpp na sax wallaay ma ne ko bonjour mu ni ma vous êtes guinéen ma ni ko un peu oui parce que je suis sénégalais ma gis mu mel ni dafa sàcc ree ñu taxaw tuuti kenn xamul lool lan la sedd baa ngi metti boo gisee yi ma sol yaa xayti xam naa mu xool ma yërëm ma ni ma est-ce que je peux vous offrir une cravate parce que dama dégg ni Paris bu seddee dëgg-dëgg ñépp dañu takk cravate ndax dañu bañ sedd bi dugg ci seen baat même ambassade ba dañ ma ko daan yeddee man duma takk cravate foofu lu dul may seeti kilifa lu dul loolu ndax dama ci mës bind saaga cravate moo tax yàlla xam na ko daf may dikkal parce que buñ ma tooñee ma seet lu ñu gën a fonk ma saaga loolu yàlla xam na ko ma ne ko il nous est interdit de porter une cravate mu ne mais pourquoi ma ne ko parce qu'elle symbolise toutes les tracasseries de notre temps c'est une corde autour du cou ma mel ni dafa xaw kanam gi dafa xaw sévère nag ba mujj ñu continuer di waxtaan mu ne ma est-ce que mën nañoo añ xam naa loolu ndeke dafa amoon xaritu guinéen bu gaañ looloo tax waaye ci biir waxtaan wi mujj naa gis ni taalibe Moussa ibn Imran la waaw waaye mu ni ma gëmuma dogme am philosophie am la gëm ma ni ko mais benn la parce que dogme daggit la ci philosophie daggit la ci dogme ma ni ko benn la ndeysaan ñu mujj miinante nag ba mu offrir ma sax benn kaamil c'est-à-dire un Coran traduit en français mu may ma ko ni ma bu ma sañoon nga xamante ki ko bind tudd ma ko ma ne ko kooku xam naa ko moom soo ko gis nag ma ne ko dama am benn doomu ndey boo xam ne moom may tudd turam mu ne ma na mu tudd ma ne ko Pierre Crémieux moom may tudd turam waxtu wu nekk ba ci biir Coran traduit bi mu agsi ci wa minkum man yutawaffa wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umr mu ni ma nag aaya bi dafay terroriser les vieillards moom amoon na 70 ans xam naa looloo ko metti ma ni ko dégguloo ko parce que danga ko àtte ci mantiq te ci fitra nga ko war a àtte ma ni ko toujours loolooy dugal nit ci kam ma ni ko boo ko àttee ci mantiq rek daanu moo tax danga koy delloo ci fitra yàlla li mu wax du terrorisme jegewu ko sax
moom nag mu jàpp ni yàlla dafa bëgg a terroriser màgget ñi ndax li yàlla wax ni wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umr lu doy waar la. il faut que nga àtte ko ci fitra boo juumee rek dugg ci pax parce que dafa aw jaxasoo ndax borom bi man mi ci man baatu man bi ci man yutawaffa ñépp dañ cee dugg yàlla rekk a sañ rey doom te nekkagul doom ci biiru ndeyam moom rekk moo sañ rey doom bi mu nekkee doom ba noppi ci biiru ndeyam moom rekk moo sañ rey doom ba mu juddoo ba takku moom rekk moo sañ rey doom ba mu watee dem daara walla ba mu matee wut kër xam nga su waxee loolu ba noppi ni la ñii ñépp ma romb leen ma rey leen fi romb la fi yow ba nga xëy bee jaaw kon sa dund alkul xam nga loolu ko am 70 ans boo ko waxee dafay xam ni wax nga dëgg ndax la mu mënoon mënatu ko tànk yi baaxatu la mu daan lekk mënatu ko lekk dafay daal di xumb ma ni ko nag dégguloo aaya bi boo ko àttee ci fitra nag dégg ko mooy yàlla daf la wax ni ñii ñëpp rey naa leen te yow fekkul nga préparé sama diggante ak yow ma ni ko loo rek la ma ni ko nit ki préparé digganteem ak yàlla lu mu gën a màggat di gën a bëgg boppam ndax yàlla koy def ndax du am tiit ndax du am tiit mu mel na mag mi nga xam ni dafa jóg fekk mook soxnaam ba ñu séy ak léegi mat na juróom benn fukki at mu génn dajeeg soxnaam di génn mu ni ko yow de tey danga sañse yaa ngi mel na bi ngay xaleel nangam tooñ ko bu ko defee jigéen ji dafay kontaan ni ko waaye bu ma tooñati waaye xam nga ni man tàllatuma yii bu ko defee ñu seen beneen màggate ngi ñëw di sukkootu ñu ni mu yéen kii fu mu nekkoon mu leen yéen maa ngi feebar boobu bëtee kenn seesiwuma nangam fi ñuy waxtaane ñoom ñett yooyu intimité boobu ñu am ak yiw ga ñaari xaleel daw wut si leen ñëw laxasu ko ni ko maam gis nga kii dafa jël sama tàngal kii ni ko déedéet nangam gis nga diggante boobu bu fekkul woon nga am yàlla àdduna bu tukki lay doon ndax normalement loolu yàlla def noonu waroon na boo ca jógee nga tëjaat sa néeg wax ak moom la ñu tudde martabatul munajat am na ñoo xam ne lu ñu wax ak seen soxna wax kook seeni sët ak seen xarit buñ ca jógee yàkkamti nañoo dem ci yàlla ba wax ak moom ndax moo dàqaal janna waaw moo dàqaal janna martabatul munajat ñépp d'accord nañ ci ni moo dàqaal janna parce que ku ca nekk boo ko proposé àjjana mu mbéj la ndax loolu mu nekk moo dàqaal janna du benn am yàlla moo dàqaal janna dafa fekk nag li Sëriñ Sidi Lamine Kunta wax ni teraanga kenn du ko delloo yàlla ku mu jox àjjana it nga jël waaw ku mu jox àjjana it nga jël ma yàlla ci boppam moo dàq àjjana kon nag boo jógee rek boo yóbbu wuti ko moom moo gën de waaye nekk fii di souffrir sa ruux naan la safara ngi ngay xool fii mu naan àjjana ngi ngay yàkkamti loolu moom mën na la gaañ dëgg la nag àjjana teranga la ku ko yàlla joxit nga nangu ko waaye rekk noonu Rabiatul Adawiya waxe ñu ko may ma sopp la te nga bañ ma fay lu mat a bàyyi xel
parce que yëf yi dox na ba àgg foofu nag dëgg-dëgg affaire àjjana ak safara buñ nu bëggee tardeel itam nu teg leen fi na tege te dem ci yàlla moo gën de moo gën te nangu na ko nag nangu na ko mu mel ni kon nag yooyu rekk a fi des yooyu rekk a fi des ci wàllu yitte ñu ñaan rek yàlla mu taxawunu ci tabarkalla dinu may ci boppam rek dinu may ci boppam rek ndax tafakkuru saa xayru min ibadati sana yàlla xam na ko waaye du tee nag escalier yi bu njëkk bi mooy ibadaat yi bu ñaareel bi mooy tafakkuraat yi bu ñetteel bi foofa la martabatul munajat ne te ni mu yombe fii ci université bu ko raw la yombe foofu waaw kooku noonu rek la demee